السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فهو هو يرزق ويعمل يعني كيف توهب بيه وصحن يكون يعني عليك الأدينة عاجلا بلبسي محمد إن حتى أكل ما جديني لحي أكارا وصل جوان توا وحمي مكاني هذا وراه وتجيب لي سمع سكارا على كسما وأبي هبي أمساكي وشكونا أجيب صلى بجي من حسن دي محمد وطفي فيها ربا عاصم وفهم الكعبة وشكونا حسنا سلام محمد سيدنا وحمد وحمد آمين سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيب خير جاح مين سيارة باح دي laaj nga laaj yu ama am solo yo xamne yu xoot la yo xamne ne ñi dund ci tasawuf wala da tasawuf suluki ñoo ñokoy laaj taw mana werdu wi ngay werdu wi ndax da ngay wara werdu ci fo xamne dafa la ndam da nga wara beru da nek leundam da nga wara gëm dal gëm wala da ngay xolé non bo dé werdu nga war di nanu sedd wala nan tang waaw ci xéggu mo no ku werdu jëlaw ndax tang mu gën ci yow wala lu sedd wala imam khazali dafa wax né di wét manam kulandam nonu ngir am tarkis ko ko concentration nga am ko baxna sax waye nak neena vekut nga am ay alat ay xam xam yu bari xam xam ci bir xal bu ba mën na la andil lañuy wax xuron ja ñu di ko xel ah kon mom manam wori du ko xalwa ngir am tawakh billah paw ko kon na fek kon amna ay bagage ci xam xam yo xamne jot ko ko nga xamantene nekkon di wird di wet lola jëm tudde jëmul himmati nga xamantene day concentré wu waaw concentré wu amna sax ci budi xamne ben daaira bu ñuy def bo xamne def ci ay xoy yo xamantene ngir dama jëmul himma lolu ci ñu suñu tuddé bu uratu shon ngir dama jëmu sa shon sa yegg sa concentration ibn taymiyyah rahimahullah man cey xawa ki sax yegg yi ñoo xasar yi ci lolu dal na lolu diko ginaaw ñu ko jëlé ci pour islam kon mom day mëna ko dal mu tuddu lolu mom tayti tawahhud la tawahhud waaw mana nak jëlal dafa tang mom jëlal mom dafa tang jër kuy werr ba tang di nan ndox mu sedd lolu ak ñom souver ki wala mo tur bi ñom dañ koy bañ ndax tangor wo nga xamni soor na la tangor wu am jeñ la day far day far kasafa bi am ci bakkan kon mom ñom dañuy tere mana tangor wo bu la jappé do dal di nan ndox mu sedd waye kon mana mo xam jëlal la wala leneen bu dé ci sun suwel gi ku melni señ Murtada dara jëfëliko jëlal mom yu shurut mom daw ko joxe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.